billahi samina alim min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi tatimmu bi nihmatihi salihat. Wa salatu wa salamu ala sayyidil makhluqat wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo ngi leen di nuyo, nuyo bi nga xamne moy nuyo l'islam. Di yëkëti ay kaddu yo xamne munta genn kaddu yi sant. Waye nak ci bir kaddu sant yoyu insha Allah dañ ci ñëwaat. Daanu sant bu baax donga yi nek ci daara yi Nayloul marame. Donga yi genn ci daara yi Nayloul marame ak donga yi nga xamne fi mu ne ni ni yi ngi jang bi yibbi ci seeni keur bokku ci koñ bi da nek ci daara yi Nayloul marame donga yi nga xamne li ci tambale ci kaw ba ci suuf insha Allah mu dess na ci ñew ci sant le way sant seeni bokku way sant bokku yi ci bis yi nga xamne ci lañ ñu wuy do ta nak da na jéggolu tuddu tur yi ndax su ko tambale duma ko mëna matalé duma xassal tuddu kenn rek duma mëna bañu tuddat keneen te ñi fi tew ñepp wax deug yalla bis bi mo leen indi donte nak bu fekke ne mëno ñak tuddu ñenn ñinga tuddu daanu yobale ñi ci dess waye ñi nga xamne tuddu ñu leen dañ ñi jéggal kaddu yi nak li nga xamne mom la jéké moy soñu sa bop li fi ni soñu sa bop ndax da mel le kaddu ciat ak kaddu ngeur ak kaddu yi ñaan la fi degg ko ni yu bawo ci mbokk yi jëm ci ci ma waye kenn soñu ko lolu nak day doon ngir mo xamne mene su koy baña def ndax nit du wessu ñu ko fatale ak diko soñu lolu motax mënu ma baña soñu sa bok ndax man kat ma fekkon dara ba ma bëgg bokk ca ñeñ dara ba ma yëkkat ko wëkko dara ba moy ban ba yëne tu bi sallallahu alayhi ne khayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu bayyi bëgg bokk ci ñu xam khayriya ga motax ma wëkki ko wëkko waye kon xam na sama kilifa yi yëll ci bas bi fexé muñ def ngir yobbu ma ci liggéeyu adina xam kon sama borom moma defal ngeneelu jangale alquran motax ma ne munuma baña soñu sa bo te borom bi tabaraka taala dana wax ne bu ëllëgé yow ma xiyam yow yonnati bi alayhi salatu wassalam téré bi dana ko laaj sa wu wa inna la zikrun lak wa li khawfika wa sawfa tusalun fele neena ñi nga xamne ñoo jël alquran naro ko muy seenu ciir na leen woor ne bu ëllëgé des na leen ko laaj ñom ñep alladheena ja'alu alquran adina fawarabbika lanas'alannahum ajma'in waaw yaronte bi alayhi salatu wassalam neena nit ki bu fi joge defo yep day do bam dess ñap dama nak suma sañam suma fi joge yalla yeex dana fi bayyi lo xamne dana ma man di fekk fofa te lola bokku na ci xamal nit ay araf mu diko xamal ñeneen yi wudi la fa fekk salaha jariya bokku na ci amna yeneen yu ci bok doom ju bax ju lay ñaanal ak yeneen ak yeneen waye mom xam xam bi moy alquran bi ak xam xam bi ñun da naka mom lañ am la ci dess dañ ci gor gorlu suñu kam katan kon motax mo ne mënuma baña soñu sa bok soñu sa bok gi nak cheikh abdullah ad mbak mom cheikhul khadim radiyallahu anhu xam ngeen lu taxon mu daan wo serigne abdullah toure tek ko ci wetam diko jangalo way serigne bay jax du won baat bu neex du won beug gitalis waye da ko daan def ngir soñe ko bopam kon nit fokk mu soñi bopam motax mo beug jël way serigne bay jaxata ya nga xamne day mel ne man ni la ko wax mela waji waral tadawal say nawle war na bawe kutol na yow te jutul masam ga te mu dawal ma gis na fi ay kang mi sen dara yo xamne jutul jutuma sen tak leer kon nak war tadawal mom war mu ne takal tawar te bama xaw fas mu daw nu ma ngir yow barak ba nga jëm mbolo mi ne jigeewul li ngeen fi wax lepp da ngeen ma wax ne fama jëm jigeewul ginaa fama jëm jigeewul la dama wara war tadawal
adna yi yeb ngir yow bourgeoisu mu keut bul daago te bul taxawot yi yeb wuy na te def li ne asal jottu manam liñ japp ne am nañ ko am ko jottu lu dañu wara fedd la xay ngir la xowat bi mu nega señ bay jaat daan ne mak wiina dundam ba wiina motax mana la weyel farlu rusul yalla ye sepp tere gis mutilim kon yu bari bari la yo xamne man na ko jël fete woko ngir muy ay soñ ci man benen ba ca dess mako dag way bay di ak roti benen ba ca dess bone yi nga xamne ño nek ci dara wallahi biñ bëgge tan kan lañuy tan ci dara gi kan mo ci gëna yow ngir bu diké fi sagal né diw mo ci gëna yow bo fi ñu tollu mënuñ ko mënuñ ndax bo bu ñi né ki ñi né ki ñi né ki kon yar bi bari na fi la bëgg wax ba am nañ jafé jafé ci tan ko fi gëna yow té bir bu né nak da laaj ak man ginnaw ñun xam ku fi gëna yow xaw na no jafé nañ taajil taalo ki gëna yow bu gëna yow bu fekkota na dañ na daal ci teen yeenu fi kon duñ joxe kado kon dana nekk lool waye ginnaw dañ na ñi fi yaru dañu bari ba mënu ñu présenter ke baye ke bobu kado mu gëna jafé jax ma sha Allah ñeen gën ci gor gor lu baax loolu la am ci lu may soñé sama bok waaw légui nak li ci dess moy xamné tool bi moy alcorane bi da moy suñu tool nu te ci lañ fassiyéré nek moy suñu tool ci lañ fassiyéré nek loolu moy kaddu yi nga xamné mom la doon soñé sa bop li ci dess kaddu sant la ak kaddu yi ngeureum kaddu sant ak kaddu ngeureum yoy nak da ngeen may bal ma baye ba tambalé ko ci kaw ndax ñi fi wax ñepp ñi ngi tuddu Serigne Moustapha jaar ci suuf ba ñu aksi fi kon moy buntu bi fa lañ koy jaar sant ko gëreum ko ñaanal bu mu yagg fi teewal ginaaw lool Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Sadio sunu wasila mënu ñu ko baña sant mënu ñu ko baña gëreum am na taxaway lool ci ñun kon ñu ngi sant bu baax diko gëreum te diko ñaanal di sant itam ak njabotam ma sha Allah am na ci ño xamne mënu ma dédd ci tuddu seen tour waye njabotam fa tabarakallah taxaw nañu taxaw bañu wara taxaw kon di sant bu baax dongay ñi leen di sant dongay yi joge ci daara ji newaat ci bir daara ji waaw ndax dongay da na joge na ci daara ji waye joge wuñ ci daara ji ñi ngi ci bir daara wallahi tabaski gi wess biñ wom maté lañ wom nak indi taxawal ko fi amna ci ñu ne ko wa li tay ko yu dara nga wetti ko ko way lu wut ci mu yapp te li ci dess nga am leneen noko def mané len dédé xar ñu fi indi bu tollu na gireem dama ko tassé ñu bu ko wetti ko ñu ci wuta nga def sa xos ndax do nga yi fi joge won do jek jek gi indil mako ne ma di tabaski yow ta kat ay tabaski jaar na fi de tabaski yi day wa yo xamne man dama xamu day bay karamé nit xop wallahi dem na ba nga xamne waxtu yu jot ñu suba tos ko mu tos ni tama jek jek wo rek dama bo jotté won daral bo démé nit diw jox la xam ak nanga sama yalla natto dama pour ma waxu ci nit wax ko sama soxla ak ma jafé jafé na ma trop kon ñi ngi leen di santé do ngay dal ci gattal ñi ci bias ni ak ñi gën di bias bi ñepp délégation yi jogé fu nek ñi gis ñabot yi jogé fu ne ñi gis motax mënu wat bu ñi di bayyi ñi waye fu fu way mëna jogé Dakar ak Ndar ak Thiès ak fu fu way mëna jogé ñok ci bismillah ta doon ba ci jiwaro ñi nga xamne fu lañ doon jangé ñepp ñi ngi leen di sant di leen gëreum ndax kaddu sant yi mu ta baña ak inshallah ñi ngi leen di sant yeen ñepp yeen do ngay tay dañu am lo xamne dañ mako bëggal te dama ko ñakk tam wa neena leen sant ko bu dal neema ko tam ma de sol sa mbubu mu mak tok na xub rek ak mako tam ma de man dama defé fu mo wara nek te nek ci bir ñu na ko am da leena war di liggéey waye tay dañ dama bant bu ko yëkati yela tok ci ben barab lo soxla yoon def wala lepp nak ak non lañu sant dal ci gattal yeen do ngay ñu leen di sant yépp yalla ci dëkk do yi
li tax tuddu ma kenn bayyi kenn mo ne do ngay yépp gi ci bir yépp gi ci bir waaw seen yépp yépp gi ci bir mo tax tuddu ma kenn bayyi kenn waye dekkalo yi nga xamné ñi ngi fi japp ci bis ci ñi ci wara japp ku ngeen fi seen mu sol tissatu Nayloul marame ci koñ bi la dekk ku sol tissat rek ci koñ bi la dekk kon lool da lay won ne ñi safona daara ñi bayyi na xel daara and na ñoo ngeen suñu ko mat sepp kon dekk do yi xalé yi jëri ngeen def neena leen bu jëk rana tedd bu gudd may ñew di genn yenn xalé yi ñew ci daara ji di waxtaan waye gennatuma kenn ndax xam naa ne ku fi ñew ku ne li ko lay bëgg moy sama kon ñi ngeen di sant bu baax dana taxaw luy tuuti ci walu yar bu ma waxal li xalé yi di def daf ma ci dimbalé ndax nit ak jot da bo ci mom da gis na na qasida yi bëgg nañ ko lool il faut ñu orienté leen ci tek leen ci aw yoon réelatu rasul saw dal li jëri ak doonga ci ak tek sëñ ma xaaré ngi ni am na fajar bo xamne yor yor bo xamne dama def bobu fu lay jàngalé kay ñu def na sa sëriñ ba daan def mu ne nu daan def mu ne ko nañ dem ñu andamaan mom kéro bi ñu ci terrain mangelon fa ko ñepp dañu raw dugg ci kamp defé na auto centre bari ñew nak sama doga yi ma seen ñu seen rek dañu raw dugg ñew ñu daw loolu defatu ma ko legi seetu ma kenn ci terrain jëlu ma kenn ci pelé kala na yi tam wax deug yalla kenn defatu ma ko ci doom kon loolu ma ngi leen ci sant leen ci gëreum est ce fa na ñu orienter leen la mbir bu mëna do la wara jitu jitu la ci wara top top sel xadi be installé ay tiréem sax bu ko daan def waxuma la jàng waye ay tiréem sax bu ko daan installé day fokk xass de nek fokk al qur'an fokk a distecte fokk al qur'an tek ci do kon nak mbir mi liñ ko bëgg bëgg itam nañ sét la wara jitu ñi jitu ko la ci wara top top ñu ngi leen di sant bu baax nak di leen gëreëm wax dëgg yalla taxaway yi rafet na lool te gisuma ci yeen lenn lo xamne mo leen di sikkel dana lool ni ko ci waye dama bañ ci tuddu du ma taw dina lolu ko sant ndey daara amon nañ ci kaddu ndey daara yi ci kete koñ bi amon nañ ci kaddu waye waxtu mo xat kon ñom ñepp ñi ngi leen di sant wax deug yalla ma sha Allah di leen gëreum seen taxaway rafet na seen liggey rafet yeneen ndey daara yi nga xam ne tam ñu manké lañ nga xam ne federation bi la ko mëna tudde ci jitu soxna marema jaxata ñom ñepp ñi ngi leen di sant bu baaxa baax gis nañ ne yeg nañ leen soxna umu fay touba daru na nan gis nañ ko yeg nañ ñi ngi leen di sant bu baaxa baax wax deug yalla ñi sant wa kër gi soxna yi lepp soxna umu Ndiaye wax journal bi loolu mooy dëgg ñoom luma guddal ci ñoom ñi ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal mbooleem li nga xam ne ñu koy jëf ci daare yàlla wi ko yàlla fay seenu njaboot di sant itam wajuri xale ndax ñoonu bàyyee xale yi nañ man ci am nañ ci am di sant itam suñu jàngale kat yi nga xam ne ñi ngi ñuy jàppale ci liggéey ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn ñi leen di sant bu baax te di leen gërëm di sant mboolem famille yi Serigne Ba Bandiou Diabal la dugg teew di ci dara sant sa famille Serigne Mohamed Rassid waaye noo ngi sant ñëpp Serigne Mohamed Rassid jabatu ñëpp teew soxna Diobo Ba la ngay mi ngi ci soxna Diobo ngay mi ngi ci biir njabot di sunu waaju ñoom ñëpp teew nañ wax dëgg yàlla macha allah kenn desu noo ngi sant ñëpp daal wax dëgg yàlla suma di ne doo du matal waaye ku fi teew rek yëg nañ la ku fi amoon yéene teew ci teewu fi ñi ngi sant dëgg dëgg la di sant ñi nga xam ne ñoo doon ñëw liggéey bi Serigne Kaku Kébé teew ko bon yi di réunion fii ci keppaat ñoo jékki-jékki joxañ la ne dañoo bëgg mu jàppale ñu ci liggéey ma ne leen kaa boobu xat la da yéen di bàyyi ma woo ko téléphone ba nongu ko ba nopp ndax mën naa dajeeg programme ma woo ko téléphone yàlla na ko dajewut ak programme mu nangu loo Serigne Djiri Faye moom it gasaari ñoo ko ñoo ko tudd doonte ñoom biir ñu woon Serigne Djiri Faye waaye yaakaar naa Serigne Mame Gordo mi ko biir moom moom nga xam ne mooy awal mooy dong bi jékk ci sama loxo moo leen ko ma santé ñoom ko Serigne Mokhtar kasaari ka liggéey bi def na ko liggéeyam moom ñëwee ba léegi mi ngi ci kon yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm am na koo xam ne nag moom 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 boo ko xoolee ak tenir bi ak tenir boobu yettam bi da nga xam ne moom mooy mooy gardien ñëpp xale
lo goudi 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 lo taw taw lo naaj naaj wala ko ané balé ana bay ana alu bay ci sama taxo ci sa def xalé yi moro waye nak di len sayjo anam gam len wara sayjo bay ci sey jere jeuf yalla ko yalla def sekere bi yow te yalla nga yagal xalé ta inshallah da la xamne xalé yi ni ngay def ci yow bu ko faté ben yoon ñi lay sant bu baax ay wax deug yalla te di la gëreum amna ko mënu ko baña sant ndax buñ toge fi alquran ñi neex tajwid bi neex makhari bi genn donte amu guñ ci lañ ci soxla a cheikh abdou samad mou ayé defu daawo nasha dañ fay yabal xalé mo rot fa duñu indil ndax mu amu ñu jot dem fa waye ci bu mi jël baaxa baaxa baax xalé dañ fay dem jël fa indi wat doxat godi kon cheikh abdou samad mou yalla ko yalla deural tajwid bi mo ni ci jappalé bu baax ndax lu ci am fa lañ ko jëlé ji donte demal ñu suñu jëm bi bop waye nak ño fay balé xalé ñu dem jël dik jox kon cheikh abdou samad mo ni ci ko baña sant ci liggéey bop yalla ko yalla defal tawfiq ci li nga xamné mom lay def bala ma jéxal xamna ni du ñak ñuma fat waye dama ko waxon ci jël ben ko xamné tuduma la na nga xamné waxtu yi moko live ba lu gatt gatt man na am ñuma fat wax deug yalla motax mënuma tuddu ñep ba tax bala ma jéxal serigne alhaji asma ndiaye rahmatullah alayhi ni wax ci mom bu doon doy la manan doy la waye ginnaw da fay joge won ñu ginnaw ta amone yene amone taxaway ci non amone taxaway ci daara ji ba na xam ko monolu ko lumay fa bisu alquran tudde ko ko jagle ko ta gone yi biñu dikke dama ñun dañu amone fuñu tollu mané ko fu ngeen tollu mané bis bi dañu am kuñ ko bëgg tudde kan lañ koy tudde mané ah man dox deug yalla sunu ma koy tudde seigne asman day la koy tudde ñene ma ya koy tudde kay koku tudde mom la dira ko tudde sey asman be tuddu gi kat yemu ci wallahi do no wuma ñoom li ko jangal ci ay kaabit jërut may tuddu fi li buñ ko jang waye do no wuma ko waye sakku na ndimbal ci serigne abdou ahad sise sakku ndimbal serigne mustapha sill ci ñoom ñu jangal ma ay kaabit mu ñeel ko mom sey asman be kon loolu la doy na yalla ñu ko yalla fayal te bo fi jëndal ci alquran lu fi yëngal ci qasida lu fi joxe ci aw ñam tiyaba ji yalla ci abala mom koy sëf ma ngi sant ñepp di gërëm ñepp xarit yi wala li am fi jamm ñepp ma ngi jaakar lo ak ñoo waye ko tu du bëgg tu du gëna sëf mo matam soxna yi soxna yi yeen mënu la nga bañ am seen walu bok taara ngeen jëtaay bi lool wax deug yalla ma sha allah togg ngeen togg gi taxawu liggey bi nay daara nak da nga xamne mom ah nay mom mutta ñak ci ab xalé te daara xalé yeen nay daara yi amul ngeen fi kaddu way waxtu mo xat insha allah yoon yu mutti wel daara jangi seen daara xalé yaangi ni seen doom lay nay xamne du ngeen def ci ñoom insha allah duñ ko fatte te yalla gis na ñi ngi waaw ñi sant ñepp da tay gërëm ñepp bay bo ma da di tej kaddu ndax lu ko moy li ma ko waxe legi keuy keuy di ñëwaat waaw mom ma ko rek xam nga bima né dongay yi nekk ci bir daara ak yi genn ci daara ak yi jangi ñi yi genn ci daara moy ñi fi jangé ba jogu fi mané len daara ji jiru bantuwa kérok ma nekké jiwaal ci mustafa jiwaal wu lolé nekk fa ak magam bu xey joté magam gadd ko ab sak yalla mu ab sak ni wër di jaay ba yalla dogal am fa ku xamne neena da bëgg ko nekkal ci bouti magam daal né man de ki la bokal nday ak bay ki la bokal nday ak bay waye ki mu bokul nday ak bay momo gëna doy ci ma jox fop fop ma jox mako ni ko gaay bari waxe ci rajo jirut baam ci daal wala la nek ni commerce am benn kay bo xamne dama ko yone sunu xadi wax ci ko liggeet lo mu add ci min na bi fiñu def métier bi bind ci attaay bi bim ko seigne modou seigne lawyer mo won ko ko mu ne ko mom kay bi mu ne ko cheikhouna mu ne ko li lu muy tek xam
Kadduk ñaan ko ci xamna yoy wa da ngay wakki jang xamni bu mu jang xamni bu ñu daal yëkëti jëssay bi ban baax ñu wat la ko la jang xamni wa degal